alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah man la seen mbokk imaam Ahmed Mokhtar Kanté seen xarit seen am di jàmm di leen nuyu yéen ñëpp fu ngeen mën a nekk ci àddina bi wërngal këpp moo xam Sénégal moo xam bitim réew di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu où que vous soyez, que la paix soit avec vous. di jéggalu nag ndax fàttali bisu àjjuma bi daf ma rëcc ndax ay dog-dog xam ngeen rek mbiru doomu aadama waaye moom lay jéem a dabu nii ci audio bi di wax ne li xew fan yi ci fi ñu tuddee assemblée nationale wala ñenn ñi di ko tuddee hémicycle nekk na loo xam ni képp koo xam ni bëgg nga jàmm ci réew mi bëgg nga réew mi di doxee ci anam bu rafet ñu nawlonte warmaalante di wéccee xalaat ku nekk di joxe xalaatam ci li mu yaakaar ni loolu moo jig réew mi loolu de moo tax a jóg assemblée nationale ak di seet ñu yore kilifteef ñu leen di wax l'exécutif ni ñuy doxalee ndax jaadu na ndax rafet na ndax war nañ am luñ cey jooyanti lu ñuy wax contrôle de l'action gouvernementale ak évaluation des politiques publiques ñi nga xam ni ñoo yilif réew mi la ñuy doxal di ko tëral ci askan bi waa assemblée nationale bokk na ci seen cër ci seen sañ-sañ ñu koy saytu di ko seetantal bokk na tam ci cëru député yi mooy ñuy mën a proposer ay loi ay atte ci réew mi ni muy doxee ci lu ñu yaakaar ni buñ ko tëralee ci ay atte day tax askan bi gën a nekk ci jàmm di am yokkute wala sax ñu dindi ay loi yu fi nekkoon ñu proposé yeneen yoo xam ne jàpp nañ ne moo gën a baax moo gën a jig askan bi bu ko defee wala gouvernement bi proposé ay loi ñoom ñu gis ne waruñ cee ànd ndax jàppuñ ne lu baax la ci askan bi ak lépp lu aju ci wàll boobu ci seen sañ-sañ ak seen àq ak yelleef ci assemblée nationale ñoom député yooyu nga xam ne dañ leen tabb ñu war ko mën a taxawee foofu waaye taxawee bu ànd ak dal ak teggin ak nawlonte te nawlonte bi sax bi ci jiitu mooy nawlonte ak askan bi nga xam ne ñoo leen tabb am respect ci peuple sénégalais bi nga xam ne moo leen tabb bu ko defee ñu bañ a jiital seen bopp ku nekk bañ a di wane sa bopp ci façon na ngay waxee wala na ngay defee waaye tamit wormaal nawlonte ak beneen député bi nekk foofu nga xam ne moom it peuple sénégalais bi ñoo ko voté niñ la votéle loolu dafa am solo lool kon respect mutuel boobu joxante worma dafa am solo jox worma askan bi nga xam ni ñoo la votel te di xaar ci yow rek nga taxawee chartu assemblée nationale la mu jox ci ay sañ-sañ député yi loolu moo tax ñu leen ñu tuddee honorable député kon ku nekk ci député yi war na jommal boppam lenn li su ko defee nag yéen fa gis noonu ci fan yi nekk na loo xam ni c'est pas à l'honneur ci ñi nga xam ni dañ leen war a tuddee honorable député ndax seen taxawaay bu rafet su ko defee kon loolu lu ñu war a bàyyi xel la bu baax a baax ba nga xam ni it koo xam ni wàccoo ak charte règlement intérieur assemblée nationale dañ la war a teg ay daan yu tar ndax meloo ni citoyen simple kon waruloo salfaañe assemblée nationale nañ fa war a taxawee bëgg def lu la neex wax lu la neex te dara du la ci fekk déedéet loolu warul nekk su ko defee man dama gis mooy képp koo xam ni defati na yu mel noonu nga xam ni dafa salfaañe dafa ñàkk respecté ñàkk wàccoo ak règlement intérieur assemblée nationale ak fonction ak rôle taxawaay bi nga xam ni
ak sañ-sañ yi nga xam ni député moom la am kooku dañ ko war a teg ay daan yu tar bokk na ci daan yooyu masalan ñu teg ko amende bu tar dagg ko ci ndàmpaay biñ koy jox weer bu dee wala ñu def luy mel ne suspension ci présence am ci assemblée nationale ñu ne ko nangam ci ay session doo ko fekkee yu mel noonu mën na tax koo xam ni jalgati nga wala yaa ngi bëgg a jalgati di nga ko xoolaat bu baax a baax kon impunité warul am foofu ndax bu fa amee kon tam lu tax ñu war a mën a teg ay daan beneen citoyen boo xam ni la tax ñu teg ko ay daan mooy ni dafa salfaañe wala dafa jalgati yoon kon loolu lu jar a bàyyi xel la député yi kon dañoo war a bokk ci ñi nga xam ne dañuy joxe misaal bu rafet kon loolu lu jar a bàyyi xel la beneen tomb bi mooy ni da nga gis ñuy bind di wax ci plateau yi et cetera di wax ne àdduna tukki na Sénégal fi mu nekk nii nërmeelu na nangam ak nangam ndax li xew keroog loolu tam nañ ci ànd ak dal ndax foofu ñuy wax assemblée nationale ci Senghor ba fiñ toll nii lu ne xew na fa ci ay jàmmarloo waaw lu ne xew na fa ñi nga xam ni dëgg-dëgg ay gëstukat lañ buñ ko gëstoo dinañ ko gis wala ko dem ci seeni téere di nga ko gis lu ne xew na fa ci ay ñaawteef kon nag lii duguleet lii warta mën a tax léegi ñu xeeb député yi nga xam ni tey ñoom lañ voteel ñu nekk ci mandat 14e législature bi kon loolu lu jara bàyyi xel la waaye loolu taxul benn yoon li tubaab di wax ñuy cautionné ñuy ànd ci ñaawteef yooyu xew ci fan yi dañ ko war a condamner clairement beneen tomb bi mooy ni ci lislaam képp koo xam ni dañ laa tabb wóolu la ne la yoral ñu sunu kàddu xam nga foofu ngay dugal mandat wu député tabboo sa bopp population yi ñoo la tabb peuple bi moo la tabb ne la dee ñu waxal nekkal sunu kàddu di ñu toppatool li nga xam ni député moom la war a toppatool askan bi loolu moo taxit ñu jox la immunité nga xam ni ñi yilif réew mi duñ mën a dal ci sa kaw nu mu leen neexee looloo taxit ñu jox la ay moyens dégg nga ay ndàmpaay ak lu ci aju ngir nga mën a taxawee say sañ-sañ su ko defee kon loolu ci lislaam da nga koy dugal kon ci amaana dañuy wax kóolute ci alquran amaana dañ koy faral di traduire dépôt sacré kon dénkaane la boo xam ne da nga ko war a wormaal ba ci loolu alquran wax na inna allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha sunu borom sant na leen ngeen di jooxe kóolute bi ngeen di ko toppatool ko ñi nga xam ne ñoo ko yeyoo ñi nga xam ni ñoo leen ko jox ngeen toppatool leen ko na mu waree alquran santaane loolu kon député day dugg ci biir amaana boobu ci biir kóolute kon loolu maa ngi koy dénk sunu mbokk député yi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax ñuy jullit ñuy ñu dul jullit ñuy chrétien ñuy ñoo xam ne sax ay sénégalais lañ te sax gëmuñu christianisme wala l'islam waaye ci sunu caada ñu dénk la nga war a taxawee kàddu mbooloo la ñuy xaar ci yow mooy nga rafetal loolu kon war nañ ci mën a juboo am consensus ci député yi nekk à la hauteur de leur fonction loolu jar a bàyyi xel la maa ngi leen koy dénk bu baax a baax kon nag su ko defee léegi li am solo mooy tourner la page fexe ba mandature bi muy 14e bi mu nekk loo xam ni bu neex a nettali lay doon mu nekk loo xam ni lu rafet lay doon député yi jëfandikoo seen sañ-sañ waaye ci yar ak teggin ak dal waaye waxtaanee lépp xóotal lépp settantal ba lépp loo xam ne jàpp nañ ne moo jig réew mi ñu fexe ba loolu jàll luñ jàpp ne jigul réew mi ñu fexe ba loolu bañ a jàll kon di ñaanal député yi ñu nekk assemblée nationale ak ñi fay liggéey ñëpp tawfiq di leen jox seen cër ak seen wàccuwaay
di leen ñaanal jàmm di leen encourager ci ñu rafetal seen taxawaay ci wàll boobu di encourager aussi itam di ñaanal peuple sénégalais bi yëpp nga xam ni wax dëgg yàlla ñoom def nañ li ñu war a def ci wàll boobu mooy voter ci jàmm mu des nag léegi député yi ñu ngi leen teg bët ngir ñu taxawee seen taxawaay ci anam ba mu gën a rafete wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.